ñu moom sëñ Tuubaa rek ko ñor ñu ngi ci daara ñu xam sëñ Tuubaa ak alxuraan ci xasida daal ñoo ko ñor moom fi nga xam ne daara yi nga xam ne pour mën a jàngal alxuraan ak xasida moom moo fi ci seen bi incha allah rabbi ñaan ngeen suñu daara waxtaan ni kàddu yi après nga pose café daara ji ñu taxawal muy daara yi jàng nga xam ne alquran ni yëpp suñ borom mooy téere bi nga xam ne suñ borom te ku koy jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng kon bu ñuy taxawal daara bi man ni ci jàngale alquran ay ndaw nekk ci am ñu fi jugee kon loolu lu am solo la noo koy ñaanal baax suñu borom ba suñu gën lii mu taxawal suñu borom ba ñu dëgëral ñu dem ba nekk ay daara yu ñu gën a dégg ci àdduna bépp barke borom Tuubaa wallaay la si dana fa yegg ay concours yi ngeen gis nii wallaay la xam si maa ngi ci suñu Tuubaa bis dina ñëw daara ji bokk ci concours ndax xam-xam moom Sëriñ Tuubaa dëkk bi lii la fi bëggoon mooy xam-xam bokk na li ci taxawal ci yoon yi li ko téye xam-xam boo xoolee xam-xam fii mu gis nii xam-xam ci la bokk ak liggéey bi ndax boo xoolee sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te am na wér moom dafa fonk xam-xam ku raw ci réew mi moo raw ci réew mi moom bi mu toogee dafa jël université 37 milliards la joxe teg ko ngir ndaw ñi jàng xam seen diine kon jàng moom lu am solo la bu ko ñëpp na ko ñëpp def ndax suñu borom moo wax ci alquran inna allazina yatluna kitaballahi wa aqimu salat wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan kon nañuy jàng alquran bu baax te Sëriñ Tuubaa it digal nañu ko boo demee ci tasawuf di sixaar Sëriñ Tuubaa digal nañu ko boo demee ci tasawuf di subiyaan Sëriñ Tuubaa digal nañu ko boo demee ci naaw ji Sëriñ Tuubaa digal nañu ko kon ndaw li dafa war a di sàkku xam-xam liggéey bii ñu def nag xidma moom ku ne xam na ne ci yoonu murid dafay baaxul yoonu murid moom xidma dafa baaxul ndax boo xoolee mag ña li leen ko may lii la mag ña sori woon nañ foo lool ci suñu borom àggoon nañ ci suñu borom foo xam ne bu fa yeggoon da ngay yaakaar na yow waratoo liggéey waaye bi dikkee ci Sëriñ Tuubaa da leen a liggéeyloo maanaam li ñu am liggéey leen ko ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa bi ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye ku mel ni Cheikh Massamba bi kon mag ñu yëpp liggéey Sëriñ Tuubaa moo la ko kon xidma dafa bokk ci loolu ñu boo xoolee seen maam boo xam ne Sëriñ Tuubaa sax bu ñu génn ba wax samina wasati li xidmatil muxtaari fi Cheikh Moussa xaritu bi yow ma sabt bisu daaw samina asati fan ak juróom-ñett ñu ne ko lu tax samina asati ci weeru sax ñu ne ko lu tax ñu génn mu ne li xidmatil muxtaari liggéey Rasulullaah moo ko tax ñu génn Sëriñ Tuubaa wax na ni wax di xawaa idal sina daamu fi xidmati maraam nee na kii may liggéey fajal aajo may ko lim sax kon xidma moom lu am solo la ci yoon mu xidma rawatina nag xidmaal alquran ndax li ñuy def xidmaal alquran daara alquran nag ku koy xidmaal yaa ngi xidmaal suñu borom ndax alquran ak ñi koy jàng ñooñu ñooy njabootu suñu borom ku leen bàyyi xel rek suñu borom dana la bàyyi xel kon foofu la ñu taxawee fan yi di tubaab baax asalaamaaleykum